déglul kii. Ndiaga Seck xam nga Ndiaga Seck ànd ak Ousmane Sonko ñaata 38 ans 38 ans la ñu ànd ñoom ñaar faut pas oublier que aussi gis nga nooy ànd ak ni 38 ans te yow mun loo xam ne borom ñaari tur la parce que dañ ne il paraît que Ousmane Sonko xamu ko woon loolu la ñu wax. mais léegi bu fekkente ne Ousmane Sonko xamu ko woon kon c'est dangereux parce que nga ànd ak nit pendant 38 ans xamuloo ne borom ñaari tur la ba pare yow nga bëgg a laaj réew. non yow information benn nit ba bëgg la rëcc yow imagine nga bëgg a laaj nga bëgg a yor contrôler information réew lëmm 18 millions de sénégalais te yow benn information. dégluwaatal kii. maa ngi tàllal sama ñaari loxo yi Ousmane Sonko di ko jéggalu di ko baalu àq li waral loolu nag maa ngi ciy ñëw dossier Ndiaga Seck dama taxaw dal ci kaw Ousmane Sonko ni ko yow Ousmane Sonko mënuloo ànd ak Ndiaga Seck pendant 38 ans xamuloo ne borom ñaari tur la. ba pare nga bëgg a yàpp sénégalais ne yow da ngay laaj réew mi ku mënta nag koo xam ne information wu benn nit bu la jege dafay rëcc naka nga mën a laajee pour mën a contrôler information 18 millions de sénégalais li nga xamante ne moom la xaritam bii Ndiaga Seck doon dund dama ne sama njort bu rafet bi ma am di ko séddale na ma ci cëralee Mame Makhtar Diambra noonu laa ci dibbee tamit sédd ci Ousmane Sonko jéem a taxaw rectifié waat dama ne Sénégal Mame Makhtar Diambra laa la wax dama am njort bu rafet ne xamul li doom doon dund waaye à partir d'aujourd'hui xel mu rafet moom moo mën a am ci Mame Makhtar Diambra dama ne à partir d'aujourd'hui moom laay am ci Ousmane Sonko xool ko rek nag ci maanaam nekk gi mu nekk jullit comme man xool ko rek maanaam ci nekk gi mu nekk sénégalais comme man yaakaar naa ne war naa ko mën a yemale fii wasalaam. Lamine Kàngam benn nit ki ba tey moom gannaaw bi nga xamante ne Ousmane Sonko xaritam tee nañ ko mu sukkandiku si waxu Mame Makhtar Gueye taxaw publiquement wax ni Ousmane Sonko ki nga xamante ne moo nekkoon xaritam Ndiaga Seck te gëjoon nañ kaa gis ak Ndiaga Seck te certainement Ousmane Sonko bokk la si ñi nga xamante ne bañ xamee loolu si moom ba nañ ko mu taxaw ne war na koo mën a xam ça veut dire junj ay junj yoo xamante ni yu salte yu doy waar maintenir ay waxam ay weer te dindiwu si dara léegi ki nga xamante ni xaritam la Mame Makhtar Gueye moom mi nga xamante ni Mame Makhtar Gueye doomam ñu tee ko si lan si waxum lesbienne si waxum li nga xamante ni mooy funèbre bañ ko teewee kii di Lamine Kàngam si lay doog a génnaat nee na gaa day baalu Ousmane Sonko gaa jullit la comme moom da ko war a jéggal na ko jéggal tàllal na ko loxoom waaye wax ji doon na neex si kaw bu ko jéggaloo kase yam fa waaye gis nga jéggalu bu dëgguwul rek dina ma erreur yoo xamante ni dina amaat sa communication mooy lan mooy Lamine Kàngam dafa delluwaat ne ki nga xamante ni mooy Mame Makhtar Gueye yëgul ni doomam nekkee woon parce que nee na loolu gaa moo tax mu koy jéggalu parce que lii bu amul woon day maintenir li nga xamante ni moom lay yaakaaroon ci Ousmane Sonko parce que bii moo ngi ragg ki nga xamante ni mooy Mame Makhtar Gueye te pour ragg ko ci àdduna ci Sénégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy déglu il fallait que mu wax ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko baal ma àq pour ñu ne juum na ci waxu Ousmane Sonko léegi ki nga xamante ne mooy Mame Makhtar Gueye il faut que mu rafet ci kanamu sénégalais yi. giseen doomu aadama li ñuy wax toujours ndànk teey dafa baax am gis-gis bu rafet ci beneen doomu aadama dafa baax. waaye bu gis tëll rek ne rajax te noonu lañ ko defee ci Ousmane Sonko ñoom ñu bari man échangé naa seeg ay frères ba dañ lay dem ba mere parce que pour ñoom buñ poussé wax yu mel noonu yow da ngay mer mais ku xam Ousmane Sonko waratoo mer da nga ko war a waxal ci dal waxal ko ci xel mu sell waxal ko ci xel mu rafet waaye paa nga koy waxal ci xët-xët walla ci mer. dal dafa baax dañ ko jiiñ lu nekk mais yow jàppal li nga jàpp ci moom parce que lu baax moo gën lu bon
lan lay waxal Lamine Kàngam nag moo waxoon moo waxaat mais si kaw waxaat bi dafa bëgg ragg nit moo tax mu waxaat parce que bu fekkoon dafa yem si vidéo mi juste jéggalu rek yam fa mu baax mais fam ko jeexalee mooy leer na ko ni Mame Mactar xamul li doomam doon dund ça veut dire que moom dafa bëgg a jéggalu Ousmane Sonko raxas Ousmane Sonko waaye ragg kii di Mame Mactar Gueye ba mu set ni li doomam nekkee woon xamu ko mbokk yi def leen ndànk si Ousmane Sonko képp ku ko song rek di nga sànku te loo ko waxaloon démb rek yow yaay dellu si di ko jéggaluwaat nitu yàlla la def leen ndànk si moom population bi nekk si ginnaawam topp ko ay nit yu baax rek topp ko ngeen bëgg na nit ñu baax ñoo ñëpp dañoo bon jàpp leen lii ma leen wax képp ku ko si wax lu bon ëllëg si biir yaay génnaat waxaat képp ku ko si jéem a def lu bon ëllëg si biir lu bon loolu nga koy yéene yaa siy wéet salaamaaleykum wa rahmatulah